ndax président bi di Ibrahima Traoré Macron nag la mu waxoon Sonko tontu ko moom itam dal na ci kaw président Emmanuel Macron ñu dem teewlu ko te dellu si. Quand je prends dernièrement les propos de Emmanuel Macron sur l'Afrique, eh bien tout Africain conscient devrait donc comprendre très vite tout ce qu'il a pu nous dire et qu'est-ce que ça signifie. Le général Tiani a dit il n'y a pas longtemps du changement donc de tactique ou de stratégie des forces françaises en Afrique. Et je pense qu'il est venu le confirmer. Il s'agit de dissoudre et de garder un dispositif socle. Et Emmanuel Macron l'a si bien dit qu'on ne peut que le remercier pour cette sincérité. Même si certains ont voulu mettre la poudre aux yeux de leur population, mais la réalité finit par rattraper aussi. Ils ne partiront pas de certains pays. Ils ont juste dissous le dispositif. Vous ne les verrez plus dans des bases, mais dans les ambassades, ils seront là. Ils vont constituer des sociétés de sécurité pour sécuriser leurs sociétés qui existent dans ces pays-là. Mais les soldats seront là. Mais vous ne les verrez plus en tenue ou rassemblés dans des bases. C'est tout ce que ça veut dire. Ils vont se réorganiser, mais seront là. Il a parlé de politesse vis-à-vis de certains chefs d'État en leur donnant la primauté d'annoncer donc la rupture ou le départ des forces françaises. Ça nous importe peu, on peut dire. Mais tout ce que nous savons, c'est que si vous voulez une rupture avec ces forces impérialistes, c'est simple, on dénonce les accords. Tout commence par là-bas. Mais en plus de ça, il a aussi insulté tous les Africains dans ses propos. Il y a une partie qui a retenu mon attention, là où il parlait d'ingratitude. Et que l'ingratitude est une maladie non transmissible aux humains. Lui, il est humain. Notre ingratitude n'est pas transmissible à lui. Voilà comment ce monsieur voit l'Afrique, voit les Africains. Nous ne sommes pas des humains à ses yeux. Peut-être que c'est lui qui n'est pas humain. Il ne se met pas dans la classe des humains. Mais s'il y a bien un ingrat, c'est bien lui. Je pense que s'il n'est pas athée et qu'il prie, à chaque matin qu'il se réveille et qu'il prie, il devrait aussi prier les Africains. Parce que c'est grâce à nos ancêtres qu'il existe aujourd'hui une France. Aïcha mi ngi noonu jërëjëf Modou Diouf Assane moom Traoré de ma ngay dëggalaat rek ni Emmanuel Macron ñoom français yi gis-gis bi ñu am ci Afrique mooy que ni ñoom pour ñoom duñu sax ay nit ndax xeebel gi nga xamante ne ni xeeb nañ ko africain yi en plus nee na nag yenn yu bëri ci ay accord dinañ ko jéem a dagg mënuñu fa jóge nag carrément am na loo xamante ne ni mënuñu leen ko fa xañ mooy ci wàllum ambassade yeeg ñi nga xamante ne ni ñoom seen société yi ñu fa yor ngir bëgg ko protéger kii ni mel. moom de wax dëgg yàlla. moom mii di wax. waaw. war naa bàyyi xel lu bari. ci lan noonu. war naa mën a organiser ay élections joxe réew mi. Assane. loolu la war a def. dafa war a organiser ay élections joxe réew mi. su munta organiser ay élections joxe réew mi mu démissionné mu démissionné maa ngi ñëw si moom si laay wax si moom laay wax moom mooy élément bi na démissionné si takk der gi mu doon takk der doonul bañ koo doonati ndax fi mu toll nii moom si boppam lii mu def nii rek menace la mu ngi mel ne ab militaire yi ñoo jóg di wax ak yeneen réew te du noonu warut a demee noonu bis buy wax ak yeneen réew dafa war a bàyyee sol tenue yii muy sol na ko summi nga xam ne ab président la Yaya Jammeh mii fi nekkoon bi mu coup d'état ba jël réew ma Yaya Jammeh dafa summi mbubb mi am soloon sol mbubbum président di sol ay grand mbubb di sol ay yére africaine te bàyyi tenue militaire bi mais kii mënul saa bu taxawee ñaan militaire la mu jël kàddu di wax ci tànku question bi du foofu nga ni mbir mi mooy li mu wax li Macron waxoon de Sonko tontu ko ci moom ci loolu la ñëwaat. waaw moom mii wax ak Macron laay wax man moom mooy moo wax di moom waa ji am ma bañ a tudd waa ji rek wax salaam wax. voilà léegi waa ji si boppam moom laay recadré na organiser ay élections joxe réew mi doon militaire wala mu démissionné si militaire gi yor réew ma bu yoree réew mi bu 5 ans yi matee mu organiser élection bu mënee bokkaat bu mënta bokkaat ñoo xam ne mënta bokkaat waaye lii muy def nii muy soloo di wax si beneen réew nit ñi duñ gis ni ab président yi wax mais man moo gisee damaa yaakaaroon sax ab militaire ay wax ndekete mooy président bi kon na bàyyi xel ci loolu yi li mu wax Macron nag. lan la ah. ay ca continuer. na wax li mu wax. nee na ñu déglu la. moo gën déglu rek waaw. mu wax Macron nag na xam ne mi waxee ak Macron rek il faut que réewi Afrique yi ñoom it ñu respecté Macron rek respecté Macron nag mooy respecté France ndax mënuñu dañoo mënuñu de réewi Afrique yi mënuñu
ginnaaw mënuñu nag France mën na France ëpp ñu doole nekk ci suñu biir suñu lépp France la kon nag il faut que ñu bàyyi xel France lañ bëgg mu jóge fi bu fi jógee fu ñun génération bi ñëw dañu bëgg moom suñu bopp. léegi nii ku commentaire boo koy lire kii commentaire nii boo koy lire français nga koy lire booy bind sa titre bii français nga koy bind. dëgg la boo demee sa banque ba français nga fa banque. say passeport français la sa lépp français la kooku nag munoo ni damay jekki-jekki rek teg diir ko mbagg munta ne. non bu fekkoon ni sa yëfi bopp nga yor nit da nga yor sa yëfi bopp ba pare. daf si am loo xamante ni il faut changement am ci. waaw changement am ci yooyu yëpp ndànk-ndànk la rek mais li ëpp solo mooy ñun li ëpp solo mooy Afrique France lañ yor français Gambie gi moo ñu tane sax Gambie moom bu ko neexee wax lu ko neex français ndax li jëntiwut français Gambie ay Angleterre lañ ay anglais lañ ñoom faale wuñ France ndax Gambie anglais moo gën a yaatu français ñun français ñun africain ñoo ci jàpp rek wax naa dëgg français bi ñun africain ñoo ci ngoy bañ koo bàyyi. ñoom ñoo ñu ngoy wala déedéet ñun ñoo ci ngoy ñun ñoo ngoy ci français bi fi mu ne nii booy wax wolof ab wolof maa jigéen ne toog sax toog na nañ ko waxeeti ci wolof man damaa dise dégg wolof te rus naa yàq benn baatu français ngir respecté gum respecté France kooku kon buñ nee français na fi jóge ah wax naa dëgg respecté France baatu France da nga ko respecté ba ñemewoo ko yàq mais wolof bi nga moom lijjanti woo ko sax nuñ ko waxeeti ci wolof ngay wax mais France bi nga respecté France boobu nag mënuñu ko respecté ba pare ñu bëgg a jékki-jékki ne na fi jógee mënta ne nañ naxanteeg moom ndànk naa ñoom xeeb gi ñu xeeb nag. mu mooy xeeb ñu bu leen neexee kay ñoom ñun duñ dem kay wax nañ dëgg kay yow banque yi boo demoon bëgg saa leb duñ la lebal boo bindee leen lu du français duñ la lebal boo demee ngay wax ak ñoom français suñ lépp français la ñoom maa bëggoon français nangu seen langue ni seen école yi bu leen fi jàngatee bu leen fa jàngateeti école yi kon nu ñuy def ñun fan yi sax la président Diomaye ñëw bëgg yenn langue yi wolof yeeg yenn njàngaleem ki ñu jéem ko dugal ci français ndànk-ndànk. ci école yi waaw waaw bu ñu jekkoon ni kitt ni suñ baatu France suñ langue gi téye leen ko seen réew mi ñun dañuy waye di kon Afrique nañ bàyyi xel français joxe hélas. toj nga fi alaaji noo jànge